Assalamualaikum mbokk internetu gossas actu mo ñëwaat tay ñu sét ci adjudant Diatta bi nga xamanté mu ngi ci service d'hygiène bi bon dañu gis mon adjudant ñu gis demb avant-hier ngeen pompé mag bu gossas depuis lors aussi dañu gis né tay gossas jaar nañu pompé ko ñu pompé dëkk bi té bobu légui gis ñu gossas ñu pompé ko ñuy laaj lool lan moko waral mon adjudant Assalamualaikum mbolo gossas ma ngi di nuyu ku nekk ci turam ak santa di len dolon djugal sa suné bo lol dina ci sa tontu pompe barki dembo mako gossas bi liko waral moy dafa am comité bu ñu wax comité de gestion des épidémies ñom ñoo financer ki bobu en l'occurrence présidé par monsieur le préfet ko je salue au passage diko delen djugal pour tous les efforts ni ngeen bu nekk di mené pour xel jàngoro bi fi ni avec la participation de certaines comité wa Croix Rouge par ak ñeneen ma leen di déllon ñu ko bu baax ci wa Croix Rouge de parce ni ngi def sen kepti lay katan di wacc ci terrain bi def ay VAD di aussi di participer ay don yi ñu joxe ci dëkk bi mais dama yaakaar ne xex bi yëmul fo xex bi c'est tout un ensemble ensemble kan mako kan moy yor bop moy maire bi maire bi moy yor bop population maire bu ñu jappalé won parce que bu ma jëkke ñoo fi je me rappelle bien dama bindone expression de bosin jox len amplier ko jox ko préfet mais amouton réaction avant beaucoup febar bi yexi wul tay febar bi dem na ba yexi yakana buñi pour manam arme bi gëna bi tax ñu gën ñu jëgëne bi gëna tax ñu ne xex bi li la moy manam tay boy dem guerre da ngay yobbu fa nga am ay matukaay wa am matukaay do dem matukaay bi gëna mag moy hygiène bi ñan ñoko res moy ñun di lenn wo encore à travers interview bi ni dig ni gor gor ni jappalante def ni and nek ben nit ni jappalé service bi totalé moyen yi mou len laaj moyen lan la poudre la produit phytosanitaire moy poudre ak bu pompe bi liquide bi ak appareil ak équipement auto carburant ni jappal ni xex ni gni man ni ñe bu ñu gëna am doole ñe coronavirus bi ñu nekk hier parce que yamul ci ay joxe saabu wat jabel rahasu loxo la femme hygiène dans tout un ensemble hygiène personnel ci bopam ci nit ki individuel bu ñu wax individuel collectif de l'habitat de l'environnement manam en quelque sorte hygiène du milieu service d'hygiène amul dara amu fi bo gisale ma wax ma genn tay di wax ci ben affaire la ndax buñu genné ci dëkk bi di liggéey da ngay dajé population bi ñi nane sen dizem may leen ma saabu ñi nane may leen ma eau de javel ñi nane may leen ma masque té ñun ci bopam amuñ ko amuñ saabu amuñ eau de javel amuñ masque fani ni joxon médecin sé am quelques masque yu ñu joxon mais à part lolu amuñ dara bu lam ko wax bulu wa population yaakar ni ñu service dañu am bañ leen jox wala dañu am téé ko fini ko yob suñu kër yi mais service dit amul dara amul ko service bu sens donc grosso modo riposte sur la lutte contre les maladies épidémiques en l'occurrence coronavirus bi nga xamné mom mo fi ses mom nek mo nek ci diapason donc lolu lay woté toute autorité élue manam tous les autorités de gossage